maanaam ñu doon di waat moom sëñ waat encore une fois lii de Michi vendredi samedi ba tey dimanche ñu waa Jolof Assurance léegi bëggee bu baax a baax dañoo wax ne festival jazz bi xam naa ne ñoo da ngeen di dégg parce que ñu ngi war a dégg ñoo fi ne ñoo fi mës a nekk ñoo fi mës di ne suñu Jolof Assurance iya Kaaruñu Malaga bëgg liggéey Kaaruñu bëgg liggéey DJ yéen ñi nekk ci tuuti si jël leen tur bi nekk ko seen xel liggéey bu nekk Jolof Assurance yéen ñi yor seen oto yu ndaw particulier yéen ñi nga xam ne yor seen taxi yéen ñi yor seen 4x4 yi minicar minibus ak lu mu ci doon ñëw leen Jolof Assurance lu assuré leen assurance bu garaaw te assuré leen ci lu nekk mën nga gis ci ay prix yu yombale parce que mu ngi noonu Jolof Assurance moo leen yoreel loo xam ne mbégte moo xam ne dañ koo téewoon suñu loxo muy xasan ñu daal la téemu di tàlla muy daal assurance vie assurance voyage assurance suñ kër assurance suñ oto c'est ça assurance suñ jabar loolu ngeen mën loo gis ah waaw alors léegi nekkul gars yi ci biir ñoo ñëw ñu assuré léegi ñu assuré suñu bopp fierté la ñuy def 100% sénégalais ay booy rek ngeen di gis ay sénégalais ñoo fi ne ñooy gérer lépp gouvernement bu bees administration bu bees assurance bu bees grand dawal bu neex tàll ñu fi parce que ñi ci oto bi ñooy jomb ko macha allah daaru nañ ñu Jolof Assurance maye leen ma café dama bëgg t-shirt bi ngeen jënd maye ko maye leen ma flyers yi alaka sama yaram daa tàng waaw kay oto yi damaa bëgg na ajal ambulance bu jàll parce que mooy yor seen sécurité bu leen dara dalee ñun Jolof Assurance ñooy yor seen sécurité balaa leen dara nekk waaw Jolof café wuy leen Bamba de jërëjëf buñ ne assurance bañ sa xel ci lan lay def buñ ne assurance sama xel day dem ci oto buñ ne assurance ci oto lan la sa xel di demaat ci biir oto boobu xam nga gars yi dañoo tàmm naan sama assurance bu dese ay une semaine ak ay benn fan ñaari fan sama xel da ciy dem te damay gis Jolof Assurance da lay jox conseil boo xam ne sama xel day dal ndax laataa nga dañuy yor say compte dana di la topp man loolu mosoo gis tamit. dina dégg waaye ci wàllum qualité prix loo ca gis. mais Jolof Assurance dafa ñëw battre record bi damm record bi gars yi doon defee lu bëri di leen arnaqué Jolof Assurance teggi ko xam ngeen ma ne bu bëri ci ñoom xam na ñooy Jolof ñu daal di wàññi prix yi loolu kenn mosu ko gis. kon mën nañ ni dañoo nekk ci dëkk bi di defar dëkk bi tey jàppale waa dëkk bi xool li gën ci dëkk bi doxal dëkk bi gëm dëkk bi gëm ñi nekk ci dëkk bi. mooy woo voilà voilà yoo. non gars yi dégg naa ñëw fii ma déglu Fall mais kontaan naa ay borom baax dëgg bi waaye maa ngi doon ñëw gars yi mais yéen a ngi may déglu maa ngi doon ñëw ñëpp